salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw mbokk mi de dafa mel ne sunanu rawatib lay laaj, maanaam ay naafil la yoo xam ne dañ koy def léegoo-leeg gannaaw julli sàngam, léegoo-leeg balaa ñuy julli sàngam, muy ay naafil la yoo xam ne dafa jëm ci julli di fukki rakka ak lañ ak ñaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tënk ci benn xadis bi nag doon xéewal lool ci bépp jullit nag. xadis bi ñu ngi ko jëlee ci ummu Habiba, yal na ko yàlla gërëm. xadis bi Tirmizi solo na ko. ummu Habiba yal na ko yàlla gërëm dafa wax ni yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni julli na ci bëccëg gi ba ci guddi gi, maanaam ci bés bi daal ci 24 heures yi, muy bëccëg gi ak guddi gi, nee na képp koo xam ni julli na ci lu mat fukki rakka ak ñaar, nee na ci 24 heures yi daal ku ci julli fukki rakka ak ñaar, sun boroom dana ko tabaxal kër ca aljanna. loolu xéewal la. fukki rakka ak ñaar yi nag du da ngay toog rek daal di koy jullinoo benn yoon wala nga defee ko na nga ko bëggee yow, déedéet. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo faram-fàcceel boppam mu ni da ngay julli ñeenti rakka qabla zuhri, maanaam da ngay julli ñeenti rakka balaa ngay julli tisbaar, mu ñeent. mu waxaat ni wa rakaatayni baadaha, mu ni nga julliwaat ñaari rakka gannaaw tisbaar, kon am nga juróom benn. ñeent avant jullik tisbaar, ñaar après jullik tisbaar, muy juróom benn. mu waxaat ni wa rakaatayni baada al maghribi, mu ni nga julliwaat ñaari rakka après timis, maanaam gannaaw jullik timis, kon am nga 8, juróom-ñett. kon avant timis doo ko def, gis nga ko, avant timis doo ko def. mu waxaat ni wa rakaatayni baada al isha, ñaari rakka gannaaw jullik gee, kon am nga 10. kon avant gee bokkul ci sunanu rawatib, am nga 10. mu waxaat ni wa rakaatayni qabla salaati al fajr, ñaari rakka balaa ngay jullik fajar, kon muy fukk ak ñaar. noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënkale boppam, noonu nga koy defee. kon ñeent gannaaw tisbaar, ñeent balaa jullik tisbaar, maanaam ñeent balaa jullik tisbaar gi, ñaar gannaaw jullik tisbaar muy juróom benn, ñaar gannaaw jullik timis muy juróom ñett, ñaar gannaaw julli gee muy fukk, ñaar balaa ngaa julli fajar muy fukk ak ñaar. kon takkusaan amul avant amul après, loolu nag tekkiwul dañoo tere ku julli avant gee wala yu mel noonu, déedéet. lii nii mu la limal mooy sunanu rawatib. mais yeneen waxtu yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam terewul ko ca naafil la, boo ca naafila am nga yoolu ko julli ay rakka ca kem na nga julli. waaye yii mu la faram-fàcceel nag mooy sunanu rawatib, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku ko def sunu borom dana ko tabaxal kër ca aljanna, muy xéewal gu mag lool. bépp jullit bu ko dégg da ko bàyyi xel bu baax. wallahu a'lam.